Welcome to our store. Dalal ak jàmm ci sunu boutique bi. Thank you. Jërëjëf. What can I do for you? What can I do for you? lan nga soxla woon bi dañ koy wax ci lu bari ci wàllum business di laaj nit ki loo soxla carrément. What can I do for you? What can I do for you? ki jënd ne I'm looking for damay wër for some shoes ay dàll and a white t-shirt ak t-shirt bu weex. I'm looking for some shoes and white t-shirt. damay wër ay dàll ak benn t-shirt bu weex. Okay, we have am nañ a variety mooy ay xeet, a variety of shoes and t-shirts right here. am nañ fi ay xeeti dàll ak t-shirt fii nii right here mooy fii nii. Follow me please, topp ma. Follow me mooy topp ma. Let me show you around mooy bàyyil ma woon la maa fi ñu teg bagage yi yooyu xamal ne lii mooy nangam dàll yaa ngi nii yére yaa ngi nii woon la bagage yi mooy show around mooy xamal. comme nga dem kër nit mu lay won ne la fii mooy douche bi fii mooy néeg bii nangam, wala nga dem dëkk jàmbur kenn di la won ne la fii mooy nangam fii la ñuy defee nangam fii mooy place nangam genre yooyu mooy show around. mu ne here's the shoes and t-shirts. Here's the shoes and t-shirts. dàll yaa ngi nii ak t-shirt yi. Here's mooy mi ngi nii. Here's the shoes dàll yi and t-shirts ak t-shirt yi. jëndkat bi ne wow these are nice yii moom rafet na de lii moom rafet na yii nii rafet na dàll yi ak yére t-shirt yi. What size ban taille of shoes and t-shirts do you usually put on? ban taille dàll ak t-shirt moom ngay sol, moom ngay faral di sol daal mooy sa taille ban mooy sa taille dàll ak t-shirt. What size of shoes and t-shirts do you usually put on? mu ne ko 34 34 taille 34 for shoes 34 dàll 34 and XLs for t-shirts taille XL pour t-shirt yi. What color would you prefer? ban couleur nga bëgg ngay préféré moom man nga bëgg moo la gënal ban couleur. Blue mu ko bleu for all of them bleu laa bëgg mu nekk ko dàll yi ak t-shirt bi yëpp mooy for all of them mooy yëpp na yëpp nekk bleu. Here we go mi ngi nii. Here we go. They are all top quality. yëpp qualité bu kii la bu baax bi la top quality. They come straight from USA mooy United States of America. They come straight from USA. They come mooy ñu ngi jóge straight direct from USA mooy États-Unis d'Amérique. So pick out mooy tànnal the ones you want. tànnal yi nga xam ne moom nga soxla. the ones mooy yi nga xam ne you want moom nga soxla. So pick out the ones you want. tànnal yi nga soxla. They come straight from USA, so pick out the ones you want. tànnal yi nga soxla dafa yëpp États-Unis jóge tànnal yi nga ci soxla.